subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah kunta borom Njaasa la ilaha illallah ndeysaan kunta borom Njaasa la ilaha illallah ndeysaan soxna Aminta Naar siyaare na la ilaha illallah ndeysaan soxna Aminta Naar Faal siyaare na la yow yaa bëgg Seydina Muhammad Rasulillahi dundal say may di baawaan soxna Aminta Naar ak bëgg Cheikhuna Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani soxna Aminta Naar ak bëgg Cheikh bu Mouhamed borom Ndiassane soxna Aminta Naar ak bëgg Serigne Babacar Sy soxna Aminta Naar ak bëgg Serigne Fallou Mbacké waaye dundal say may di baawaan Seydina Mouhamed mooy Seydil Kawnayni wa Saxalayni wal Faraxayni min xurbi wa min ajami soxna Aminta Naar yaa ak bëgg Cheikh bu Mouhamed Trondo borom Ndiassane soxna Mami Kunta yow siyaare na la ilaha illallah wa la walhamdulillah la ilaha illallah yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee jërëjëf sëñ Ba Mbay yaa ñu doy fii yaa ñu doy fee jërëjëf sëñ Babacar soxna Awa Ba yow taaliba Cheikh la jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar ku fi gën a bëgg Sëriñ Babacar Si loxo ca kaw jërëjëf sëñ Babacar nee leen jërëjëf Khalifa jërëjëf sëñ Babacar jërëjëf soxna Aminta si ndiggalu Cheikh Bou Sidi Mokhtar xalif général ak ci ndiggalu ahlu kuntiyu waaye ki nga xamante ni moom la ñu dara jaale bés bi di maam Cheikh Lamine Bou ak Serigne Babacar Sy lii nii ñu ngi la koy jox ci xol bu seddu guy di ñaan yàlla na doon ak gën a ubbiku ci yow yàlla na doon biye mag yàlla na doon xiwal buy ñëw ci yow ci barke mag ñu baax ñi te incha allah li nga xam ne liñ la jox nii jox nañ la lu la war a jox kon nag alhamdulilahi rabbil alamin bismillah mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax di julli ci Seydina Muhammad di ñaanal ñaari way jur yi yal nañu xippee àjjana firdawsiya ak mbooloom ku ñu fa fekk ak ku leen fa fekk liw bi ngelaw li te way jur yi ñooy ngelaw li bu ñu mënee ba nit ñi bàyyi ñu xel à cause de mag ñi yal na yàlla may leen àjjana firdawsiya Mbay damay am ci yow commencement mais duma am fin damay wax jërëjëf rek jaraboot ndax undu na lépp maa ngi sant itam sama borom kër gi ma yàlla booleel doole jigéen góor doole saxaar raay bu ma fitnaaloon dinaa mel ni bàcckat kon kenn du ma xalaat kenn du ma gis bu ma tegoon fitna kon du ma dem du ma ñëw kon askan bi ma bokk dinañ ma xeeb jéppi ma yàpp ma waaye daf ma teg ci kot fa tabaarakallah te ni mu ma tegee ci kot ni la tegee noonu nag samay wayjur samay famille samay mag ndax bu naroon na déraper rek may taxaw ndax doomu Bargny laa nag
il faut que nag xeetu géej gi dugg ma sangu ci géej gi lenqlee ko ci dex ga waaw laal ci tuuti lébu gi waaye tubaarkàlla ba mu ñëwee tamit xam ni man lii laa bëgg aar bi laa bëgg yàlla ma ko nattoo daf ci ànd ak man ndax man gisuma sama benn waa kër boo xamante ni dañoo mel ni ma mel man dama ëppal laa wax man maa bëgg théâtre man maa bëgg rajo maa bëgg télé maa bëgg waaye man sama famille li ma je suis fière ci sama famille ndax danoo dal danoo bëgg julli danoo bëgg jàpp danoo bëgg yoonu siraatal mustaqima waaye mu mel ni Mbay danga am yokku ci xar mi karaw danga fekk li ma bëgg Mbay danga fekk lii ci sama xol bi di gundax ndaat Mbay lii laa bëgg li nga ma defal laa bëgg teraanga bu ne nag am naa ko fi tuddee bu ne am naa ko fi tuddee nañ may sabar tuddee nañ may làmb tuddee nañ may grand ne billaahi waaye tuddee yëpp bii nii ci yoonu siraatal mustaqima man Fall daf ma cee gënal daf maa ñuluk lool Mbay lii neex na ma de te wallaay sëtu Chérif bi nga ko jox Moustapha Fall nga ne le Moustapha Aydara di sama baay lépp loo may defatil dee ma ko ci booleel ndax góor gii kat tubaarkàlla moo ñu tànnal yaay ju baax a baax mu dugg biir Bargny fa tabarakallah maa ngi jéggalu mu dugg biir Bargny nag te yàqul daray Bargny indi fi benn xeebaange benn sëtam benn doomam kenn xeebu ko lépp moom la Mbay lii nga ma jox ñu ngi koy commencé ci bismillahi rahmaani rahim waaye yal nañ ko àggalee ci alhamdulillahi rabbi alamina ba yàlla bu kenn am lu muy réccu ci lii yal na yàlla yokk daraje waaye yal na yàlla yokk suturay waaye yal na yàlla yokk koom-koom Mbay te ñu bokk ko ñun ñëpp nag Mbay li ma la yéene yal naa ci jiitu Mbay yaay gor Mbay danga maa fekk ma bëgg mais danga maa bëggle fu ñuy tuddee sama tur nga ni ku baax laa bu ma demee M4 Mbaye ma fa yóbbu man xamuma Ndey Mari xamuma ndekete dugg na ci suñu kër ba ndox ci baat xam na ñëpp sama famille yëpp mais man xamuma ko mais Mbay Njaay moo ma xam yóbbul ma ca Ndey Mari booba Ndey Mari nga France ñu yóbbu ma M4 TV ci baatu Mbay Njaay la génnee ba télé Bargny bii nii buñ ma jëlee Mbay Njaay tax ba ma war a def émission incha allahu rabbi alxamis ak jàmm Mbay gis naa sa sat ci man de Mbay yal na la yàlla bàyyi ak say soxna Mbay yal na la yàlla bàyyi ak sa njaboot Mbay yal na la yàlla bàyyi ak say wayjur ak ñu fi desee ci darajay Muhammad yàlla bàyyi la ak say awkat amikan mi sama rakk la kii nii sama doom la man damay wax ni Bargny aw ma fi frontière man Bargny sama Bargny la ñoom ñëpp ma bëgg képp ku nekk ci aar bi yaa xam da ngay théâtre wala da ngay woy wala da ngay wala bàyyi nga ma xel ñëw nga ci man ñu waxtaane ko bàyyi ñu jëfante ko ba yal na yàlla bàyyi la ak say awkat yal na yàlla wéral baat bi yal na la yàlla ful ci darajay Muhammad di nuyu caméraman yi nag nga xam ni fa tabarakallah damay wax ni lu duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li waaye desewu ma fi kenn nag koo xamante ni nag moom ma féete makku du Ndey Kumba mii toog ndey ak baay nag dafa foor mu man ci man lu ne nag Ndey Kumba mii reew la sax def na ma ka damay xale ëppal ragal Ndey Kumba tiim ma mook saas faam ya buub yëpp indi ku bëgg wax lépp dangay wax waxkat dangay doon waxkat mënuma wax lépp yal na ko yàlla bàyyi xelam moom itam yàlla bàyyi kaak njaboot gi yàlla bàyyi kaak borom këram waaye yal na yàlla fulandi wërsëgam Awa Yambe sama rakk la yaay lañu bokk waaye dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay su ma musaana dem école jàngi ji man damay ruube rek di saagaateeg di def ay affaire comme man damaa jubadi am na façon saaga yu ñuy sax def nii ma koy saagaate ñii di dem garaay bu nu gisee Awa nag naan kàkk yàlla rek Saalum jàpp ka tëcc ba mu mokk tëcc ka ba mu mokk bu ko defee ma yéege man buñ ma gisee rek damay rooti moom nag école la daan dem jàngi man mii maa daan rootkat bi waaw man maay tooñaatikat bi may def leen maa ngi ko koy jéggalu yaa booy wallaay maa ngi la koy jéggalu
di ñaanal suñu mag ji dem barki dem boo njaay bàyyi fi naka rek la fi bàyyi waaye bàyyi fi gàcce Xadi waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax ñu ngi koy ñaanal sant yàlla bu ñu continuer rek rangoñ day dem jërëjëf morodu wadale jabita jabita la ilaha ita kamola jasa morodu watle jabita rabbe la ilaha jabaro allah rabbe la ilaha jabaro Allah rabbi la ilaha jabaro ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar gannaaw bu nu sant yàlla julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sant waajur yi ñaanal xadara bi nu bokk mi ahlul kuntu Cheikh Bou Sidi Mokhtar Kunta Sidi yàlla na fi yàgg te wér noonu la ñuy demee Tiwaawan ñaanal xalifa ba dem Touba dem Laayeen dem Ñaseen ñëw fii ci Bargny nag ñaanal kilifa diine yëpp ñëw nañu fii nag ci kër kan ku ñuy wax soxna Aminata Naar Fall ci koo xamante ni ku bëgg yonent bi ku bëgg waa këram ku bëgg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ku bëgg Serigne Babacar Sy ku bëgg Cheikh Bou Mouhamed Kunta ba njabootam rot si fii ci kër gi di wax alhamdulilahi rabbi alamin ci loolu et fii nu ñëw bu nu tuddee turam ku nekk dina ko xam muy soxna Aminata Naar Fall nekk animatrice nekk yaay exemplaire nekk bàjjanu gox waaye Aminata boo ko laajee looy seet ci àddina bi dafa na maan Cheikh Mbaye Ndiaye tabala rasul li may wër mooy lu baax lay seet ak yàlla ak yonent bi ak waa këram loolu waral nag nun ñu ñëw fii muy kóllëre gu yàgg muy mu am cofeel ci moom mu am cofeel ci ñun bëgg tàggatu rasulillahi yëpp tey nag lii tubaab bi di wax chacun à son tour tey nag moom la cër bii nu koy jox cër boo xamante ni ñu ngi koy jële ci ndigalu xalifa bi jële ko sama ndigali waajur jële ko ci ndigalu Cheikh Sidi Mokhtar ki nekk Cheikh Sidi Lamine Bou ñu war a ñëw nag andil ko marraine d'honneur ci guddi rasulillahi gii ñuy taxawe le 24 avril fële ca Grand Théâtre guddi gi nag yàlla dogal na ñu ngi ko darajaale tuddee ko Serigne Babacar Sy Sidi Fragay demama ci jawaal ma féeteeg nag sama càmmañ imam Pape Bari imam mu ngi féeteeg sëru fa tabarakallahu soxna Aminata Naar Fall bu ci ñëwee moom dina leen présenter ñëpp moo waral nag ñu ànd ak sunu délégation yi ànd ak Daaru Salaam ñëw andil que marraine d'honneur am bii mu doon nag loo xam ne lu mu mérité la jëmm ji mérité na lépp loolu famem dinañ ci yegg waaye man li ma gën a neex ci jotaay bi dañ ne kii nga xamante ni mooy sa wasila dàllam sax sa wasila la war a doon Aminata ubbi këram dugal fii sunu sëriñ muy Cheikh Bou Mouhamed Kunta jël doomam soxna loolu honneur la ci képp koo xamante ni taalibe la te nun ñii wax dëgg yàlla gëmunu ku dul axlul kuntu yi ñooy sunu wasila yàlla dogal nag bu fi soxnaam nekkee moom it ñu ngi koy jox wàccuwaayam di nuyu soxna mami ñu ngi lay nuyu boo xamante ni nuyu baa ngi jóge ci taalibe yëpp waaye nuyu mbégte nuyu kóllëre aussi ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu baax di daanal foofu sama kàddu di wax rek asalaamaaleykum wa rahmatullah subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah subhanallah wa bihamdihi la ilaha illallah